mbaa yéen a nga ca doomi Sénégal ya nekk ca Italie ci njàkkare gu metti la nu nekk te loolee dara waralu ko lu dul jàngoro gii di coronavirus tiitaange moo leen gën a si ba tax lu ëpp ci ñoom ci doomi Sénégal ya nekk ca Italie di murit seen tànk duñu ko teg ci màggalu Kazu Rajab gi enquête ne en tout cas bërëbu jaamukaay yàlla yi moo xam église bi wala jumaa yeeg jàkk yi lépp lañu tëj ràpp Moïse Sarr secrétaire d'État doomi Sénégal ya nekk ci bitim réew ni ñetti duwaan kott la mbiri soxal te nag foofe boo xoolee doomi Sénégal ya fa nekk daanaka juróom fukki junni la ak lu teg te ñoom ñëpp nekkuñ ci yoon yéegleekaay bi ni Italie nag fi mu ne nii mooy bërëb bii wasaare bi la jàngoro ca Europe laas ne doomi Sénégal yi nga xam ne dañ leen a ber ca Italie nañu dundee lépp maa leen koy nettali réew mi quotidien ne ay xabaar mu ngi doon jib naan chloroquine mbir la moo xam ne teg nañ ko ngir indi saafara ci coronavirus gi professeur Daouda Ndiaye weddi na ko ndaxte nee ne loolee du dëgg laas les écoles Sud Quotidien ne ginnaaw Mohamed Boun Abdallah Dionne élimaanu jëwriñ gëwoon Mbaye Ndiaye nag léegi mu ngay gën a dëggal ñetteelu mandat bu njiitu réew Macky Sall ndaxte nee na amul benn loi ci mim réew buy tere njiitu réew Macky Sall mu samp ndëndam ci jongante palum njiitu réew ñu dégmal ci Sénégal Mbaye Ndiaye yamu ca ndaxte nee na constitution bu Sénégal bu muy yemale mandat ci juróomi at boobu fekk na njiitu réew Macky Sall ma nga ca bopp réew ma ngir doxal pour juróom-ñaari at te loolee nag xel xalaatu ko mukk di ko boole ci li nga xam ne moom la def ci bopp réew mi bu nu sukkandikoo ci yëglekaay bi ne Mbaye Ndiaye ma ngay xàllal njiitu réew Macky Sall yoon moo jëm ca ñetteelu mandat bi Mamadou Ndoye mi fi nekkoon ministre nekkoon fi tam secrétaire général bu Ligue démocratique moom la ñu fekk ci la tribune muy xëy yebbi dëggam ci Macky Sall ak ñi mu àndal Mamadou Ndoye ni njiitu réew Macky Sall nag coalition Benno Bokk Yaakaar kàngam ya fa nekk da leen soppi léegi def leen ay surga Mamadou Ndoye yamu ca ndaxte nee na téeméeri junniy sénégalais ñoom daal ñooy buura ko bumbi di ndaataa talax ak a gunaandaat ci mim réew jamono jooje nag ñu bëri ci askan wi ndekki añ réel te leen tëj Mamadou Ndoye yamu ca ndaxte nee na ñu bëree ngi nii bokk ci nguuru Macky Sall bi corps de contrôle yi joxar bi leen baaraamu tuuma ni nu yoree la ñu leen dénk jalgati da cee am te ñoom ñëpp nag ba fi ñuy addoo yet bi darul seen kaw Mamadou Ndoye ne lu ji njaag njiitu réew Macky Sall moo njaag tax moo leen seetaan kàddu Barthélémy Dias maire Mermoz Sacré-Cœur ci lu jëm ci mbirum Guy Marius Sagna jàngu bi dégg na ko Vox Populi ni moo taxit de l'église bi kon fëgg na ci kaw table gi ngir ñu bàyyi Guy Marius Sagna ndaxte nee na ñu mënuñoo comprendre ni nga xamante ne dañu jàppandoo woon ak Guy Marius Sagna ñëpp bàyyi nañ leen ba mu des moom mi kese te loolee xel mënu koo nangu Monseigneur Théodore Adrien Sarr ci Vox Populi ni nguur nag lu mu rëy rëy lu mu yàgg-yàgg na ko leer ni nguurub yàlla kott modul jeex te kàddu yi nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy yëkkati ci manifestation yi na ko kilifay réew mi dégg bu ngeen déggee ne Guy Marius Sagna bàyyi dañ ko bu mu leen bet libération ne gars yi ci loolee lañuy dox jamono ji te ni ki démb dugal nañu bataaxal ngir bàyyi ndégadiku jëm ci Guy Marius Sagna enquête ne en tout cas docteur Babacar Diop ma ngay yëglu ci kanamu jàngu bi ngir ñu àddu ci mbirub Guy Marius Sagna l'observateur ne Air Sénégal ci jafe-jafe la nekk te la koy yóot mën naa diis lool ci kawam Walf Fadjri ne Air Sénégal jafe-jafe gi kay fa mu nekk dëgg mooy diggante Ndakaaru ak Paris ndaxte diggante bii client yi jafe-jafe dëgg la ñuy jànkonteel waaye nag compagnie bi ne indi nañ ci saafara ndax lépp lu doon béyka ñenke jeex na tàkk APR parti njiitu réew mi Macky Sall yëngu na enquête ne boobule parti bu yëngoo tey ji Aminata Touré njiitu conseil économique social et environnemental Amadou Ba mi ñu dénk doomi Sénégal yéen ak ci bitim réew seen loxo génnu ca El Hadj Amidou Kassé ma nga ca dialogue ba yëngu-yëngu réew mi yokkute njëgi ci réew mi ak APR na muy doxee Sud Quotidien ne El Hadj Kassé daanaka bàyyiwul dara ndax ci lépp la wax Le Soleil ne njiitu réew Macky Sall ci dialogue national bi nu sumu ci mim réew la mu ci bëgg mooy ay déggoo yu yaatu sax ngir jëfe gi doon lu mucc ayib ci mim réew Le Témoin ne Sénégal du ndongo daara bu baax ndaxte nee na dogal yi nga xam ne mooy tukkee ci cour de justice bu CEDEAO suñu réew du Sénégal day lank kaara ne du ko jëfe Le Quotidien ne centrale à charbon ba ca seen duut job bi tàmbaleegul ndax bërëbu liggéeykaay bi daa amee jafe-jafe koppar yëglekaay bi ne liggéey bi nag mënees na koo xaar fii ak atum 2022 ngir mu tàmbali ginnaaw xalif général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké mi ko wan ginnaaw xalif général des Baye Fall wan na ginnaaw soxna Aïda Diallo rax ci dolli xamal na ko bëggatu ko déggati mukk muy waat ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Alaaji Ngagne Diagne mi wax dëggam ci làmb gi ci Sénégal na muy doxee ak jafe-jafe yi muy jànkonteel Alaaji Ngagne Diagne ne làmb ji nag bu nekkee ci guddi gi lu ji njaag Balla Gaye 2 mooy njaag ndaxte neen Balla Gaye 2 la ko war jamono ji nag mooy takkaat ngembam duggaat ci làmbi Sénégal L'Observateur ne ñetti mbindaan ñoo sàcc ay jaaro or yoo xam ne jamaa da cee rax te buñ ko xaymaa sinub koppar toll na ci téeméeri million ak ñaar fukk te seen këru patron lañ ko sàccee L'Observateur ne ñetti mbindaan yëpp jamono ji ñu ngi ci loxoy yoon da ngay seet loolu rek